sokolay yasirleen alquran fonkuleen alquran mooy li wan jullit bi yoon ndax ëllëg mu doon ku way inna nahnu nazzalna waxi sin borom la wàcce na ko wattu loo moom téere Masha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe yi ñoo leen di nuyu di leen jaar bu baax ginnaaw bi nuyu sant yàlla julli si yonante bi ñoo ngi ñaanal Serigne Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal Serigne Mouhamadou Lamine Bara xalifa si Modou Fadia tey nag ñu ànd yéen ñi siifur Kër Niang TV ñu ngi fii si pencum Kër Niang daaray Serigne Mor Sarr fas yéene ànd yéen seen émission Canu daara yi tey jii nag ñu ñëwoon fii ànd seeg ñëw si daara ju mag di daara yi Serigne Cheikh Sarr mu dippee ko maamam Serigne Mor Sarr fas yéene ànd yéen émission bi kon Serigne Cheikh dan la jox kàddu gi nga daal di nuyoo nga dugg ci waxtaan bi bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خدمه أمته أجمعين. Sëñ Makhtar Diouf ñu ngi lay nuyu ñu ngi doon am nuyoo tey nuyu mboolem képp kuy dégg suñu kàddu waaye di leen ndokkeel di jiite ci nuyoo boobu ak ndokkeel boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha te di ko ñaanal moom it suñu borom defal ko wér gu yaram gudd fan ba lépp lu ñu yéene liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala mu wax cee jëf te da koy yëpp naka noonu lañ ko ñaanal Serigne Bara ñi nga xam ne moo fi toogal Cheikh Ahmed Fadia moom ci fii ñu nekkee te mooy suñu bunt ci Cheikhul Khadim di ñaan mooy suñu borom wéral ay cëram te guddal fanam ba lépp lu muy yéene liggéeyal Cheikh Ahmed Fadia ci fii ñu nekkee te mooy Kër Niang suñu borom wax ci jëf yi koy jot yëpp tey nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan ci site bii di Kër Niang TV Sëñ Makhtar ñu ngi lay nuyu ñëpp waaw. jërëjëf Serigne Cheikh kon ci laaj kan mooy Serigne Cheikh ak tuuti ay jaar-jaaram bëggoon nañ kaa xam. waaw sëñ bi laaj bu mu laaj yi dana neex a tontu ci wet waaye léeg-léeg dana xaw a kii tuuti ci ñun waaye sëñ Cheikh daal ñu ngi bokk ci waa kër sëñ Mor Sarr mi nga xam ne moo àndoon ak Cheikh Ahmadou Fadia ñun bàyyam di Modou Soukey Sarr ak soxna Ndeye Marie Sarr muy ab jaam buy sàkkoo bëgg lu baax te ne ca yàlla def ñu jàng alxuraan nañ ko war a jàngee jàng xam-xam lañ ca war a jàng ba fañ suñu borom yemale ak us néew yàlla bëgg loo ñu it jàngale alxuraan te fas yéene caa faatu moom suñ seex daal buñ koy wax daal kooku la rek la ab dong la daal boo xam ne day jéem fu mu toll di jéem a xam lu baax ak di ko bëgg di ko def waaye di ko jaara ci tool alxuraan karim Sëriñ Makhtar. jërëjëf kon ba tey yéen a ngi ànd rek Kër Niang TV ci émission bi Canu daara yi kon Serigne Cheikh ba loolu ba noppee ci loolu dañ laaj Serigne Cheikh wàllum njàngam fan ak fan la si jot a jaar ak lan moo sabab lim samp tey muy lu mag li nga xamante ni ku gis si daara ji ñëw fi xam na ne gis nañ fi pësëf ndax xañ na ginnaaw bëgg na xam ban at nga ko sanc ak ci ñaata lay toll kon dañuy bamtuwaat rek lan suñ jàng wàllum njàngam Serigne Cheikh fan ak fan la jaar ak lan moo waral jëmmi daara ji. waaw xam naa laaj boobu moom waaw laaj boobu moom dana neex a tontu rek ndax nit moom ci lépp lu mu yëngu waxam bu ñu ko ci laajee war cee mën waaye li ñuy wax ci loolu rek mooy fekkee suñu wàllum njàng mi yàlla def na ni
ñi nekk ay tout tànk lañu doon jàng alxuraan waaye am na njàng ñu jëkk jàng biñ ca jugee ci leen doog a tàmbalee jàng alxuraan yàlla teel ñu ko dugg la suñu waajur yi nàmpatal ñu si comme niñ ciy nàmpalee mboolem jullit ñëpp ñu dem jàngi alxuraan waaye njëkk loolu yi jàngee nañ fii ci daara yi sëriñ Jiiri Ñang mu sëriñ Cheikh Ñang moom mu sëriñ Xëri Ñang moom sëriñ Cheikh Ahmadou Fadio Ñang sëriñ Jiiri moom mooy taw ci jàngee foofu lañ feree ji ñu defee ji fa lañ defee ba jàng as tuut ci ay isi yu néew ñaari jàpp ñett yi gannaaw bi ci dañ fi jógee nag dem ci daara Serigne Habib Mbacké ji nekk ci yoonu Daaru Rahman daal fay jàngee alxuraan foofu lañ jàngee alxuraan gannaaw bi ñu fi jógee suñ njàngum xam-xam ñu ngi ko dooree ci daara yi Serigne Afi Ñang ñu nekkoon ci jamono boobu ñu ngi doon jàngalee ci kon Serigne Modou foofu la doon jàngalee kër ga ba léegi waaye sax daara ji tux te ko defee ci wàllu ndënd ba kon suñu wàllum njàng xam-xam foofu lañ ko dooree ba jàng ci ay téere yu xaw a néew waaye gannaaw bu ñu fi jógee it jàng nañ ci jumaay Tuubaa ji it jàng nañ ci yenn ci ay téere ak yenn ci ay roq-roqaat yi nekk ci biir dëkk bi yoo xam ne yenn téere yu ndaw la ci doon jàng ak yenn gëstu yi moom foofu lañ ko doon defee ginnaaw bi nga xam ne jógee nañ ci loolu yëpp nag jamono bi bay nekk ci daara Serigne Afia Mame Mor Sarr muy suñu bàyyi di suñu mag di suñu lépp dañ ko daan jàppale ci daara ji daan jàngi ci daara Serigne Afia di ñëw biñ demee ba benn jamono ci wenn waxtu sama bàyyi daal doon wax ni njàngum xam-xam bi ma xaw koo tegal ni ñëw tàmbali ab yëngatu bi nga tàmbali wuñ ci jàng alxuraan yàlla dafa def dañ ñëw bëri rek damaa ñëw ci kër gi bi ma fi ñëw semaine laa fi def sama waajur góor wàññeeku nga xam ne damaa woo semaine la fi def mu daal wàññeeku nga xam ne kon bi muy doog a tàmbali bi muy doog a tàmbali liggéey kon boobu fekk na mu jóge fi booba maa ngi tàmbale woon di liggéey ci ku ñuy wax Mar Seck foofu lañ tàmbalee foofu di liggéey ci menuisier métallique ñuy jaay ay defar ay weñ ak lu mel ni ay aluminium. waaw kon jël ngaa jaar ci loolu. waaw. ndeysaan. waaye boobu da ngay xam ne ab jaaruwaay la rek. ndeysaan. foofu yi def mel ni ñeenti weer lañ fa def. si liñ takk ñu yëg ni liggéey boobu xañ na baaxut ci ñun ci suñu wàllu wér-gu-yaram ñu bàyyi ko bi ñu ko bàyyee sëriñ maam Xaadi Ñang ñi nga xam ni mooy waajur si ñëw ñëw bi ma jàng alxuraan moom moo booleeg wenn wóllëre mu baax ku ñuy wax Soxna Jaañ koo xam ni ci marché Ocass bi la nekk moom it mu jëloon ma foofu ma ne foofu doon fa jàng doon fa jàng am njaay ak jinn foofu yàlla def commerce bi ma fa nekkee nag yàlla def ni ma ñetti weer yi nga njëkk a def daal wala at mi ngi njëkk a def da ngay jàng rek ma ne ko am na ku ma fekk sax yenn jigéen bi ma fekk ba ma demee ñu waxtaan ñu ne ma kooku ñu bokk liggéey ba ci ginnaaw ba ñaari weer lañ fa def wala jàpp ñetti weer kooku jóge fa nga xam ni ñetti weer laa fa def mu mel ni yàlla dañoo defal ubbiku ci wàllu jinn ak njaay ñu ne fa yàlla def ubbiku ci wàllu jinn ak njaay lool ñu xam ca as tuut mën nañoo may wax lu bari foofa ñaari at lañ fa def waaye dañuy ñu defee at ak ñaari at yenn jafe-jafe tàmbale ba ak it suñu xol nekkoon ci jàngal alxuraan nga xam ni su ma amoon nga xam ne àggoon naa ci sax yàlla rek moo tax may wax àggoon naa ci su ma jullee ci place bi may ñaan yàlla ma yàlla jëlee fii te yóbbu ma ci daara alxuraan foofu la pas-pas bi leeru pas-pas bi foofu ñu tàmbalee duggee donte nag duggoon nañu bu yàgg waaye boobu amaguñu woon fuñ mën a jaaree ba def ko ndax liggéey yu ndaw daal ñu leen jaar waaye lu yàlla nar kenn mënut daal léegi parce que foofu nag la ma gën a poussé ci ginnaaw bi laa fa doo ko jógee nag daal ni alxuraan daal jàngale ji te duma ci dellu ginnaaw
bi ma fa jógee ne daal di dem ci jenn daara bi mu juróom di fa jàngal Alxuraan ci daara Cheikh Mouhamadou bintu Xaadimu Rasuul muy wax kaw jiite di soxna ma xaw Mbàkke mu Cheikh Mouhamadou Bassirou Moussa Mbàkke daara ji nag Naylul Maraam ëmboon ko mu Serigne Xaari Ñaan lépp jenn daara yi foofu lañ nekkoon di fa jàngale waaye bi ñu fay jàngale bi may dem sëñ mi ma jàngal Alxuraan ma di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom yokk ak wéram yokk ak kanam ak sëñ Tuubaa damaa dénkoon ay baat yooyu sax xëy na gisee dikk ca dëgg-dëgg du ko jar waaye baat yooyu taxoon na ma amoon yitte ju kawe ci fa ma jëm bi ñu fa demee dañ fay def at lañ fay def ak lu mat juróom-benn weer mujj nag nga xam ne ci at mu njëkk ba at ma jeexale laa tàmbale am pas-pas ni fii nag insha allahu taala kay duñ fi yàggaat teel a am pas-pas bi dem ubbi ji daal ndem ci laa bëgg fi seen dund ba faatu teel ko am pas-pas bi. dogoon la foofu dañ leen laaj ban année lay tombé loolu ñoo sañc daal waaw ci jamono boobu yi defe naa mi ngi tolloon ci 2021 bii ñu génn ci lañ sos daara yi waaye fee ñu ngi fa demoon ci 2019 lañ fa def fa 2019 2020 bi muy jeex bi ñu amee juróom-benn weer ci lañ am pas-pas nag nii fii moom duñ fi amaat at yu bari te tijjuwuñ daara ak daara ji nu mu mën a mel pas boobu soo dugguñu ñu ubbi daara ji bu jee ba ci kanam sax dañu leeral li gën a indi pas-pas bi ak it lan moo tax ñu ñëw defee ko fii ak yu ci bare bari incha allah taala. jërëjëf si sëñ Cheikh si kàddu leer yi am na solo jërëjëf ñu ngi sant ñëpp rek ñu suivre émission bi di ko bàyyi xel bu baax sëriñ Cheikh dina ñëwaat si daara wax nga sa jaar-jaar wax nga fi nga jaar si wàllum njàng macha allah yal na yàlla gën a taxaw su ko defee sëriñ Cheikh daara ji si yan programme lay doon. te gis nañ ne ni nga ko waxee ba nga ko sañ ci yàggut waaye macha allah gis nañ élèves yi ñu wuyu si nañ la daa may sekkar suñu Cheikh njàng mi daa baax wala ñi muy yore xale yi la wala lan la. waaw xam naa ne sax loolu ab laaj la boo xam ni xaj na ca dëgg-dëgg nam demee ñun mënuñoo xam lam doon ndax xaj na doo suñu waaye lañ koy jàppee la balaa la ñu ci loolu sax daara ji bi ay pas-pas dañoo ni am pas-pas ubbi ko waaye ubbi ko fii ci fii ñu nekkee te mooy Kër Ñaŋ ndax damaa toogoon benn bis loolu amoon nañ pas-pas nag ubbi daara ji waaye dañoo amoon toogoon benn bis ñu wax ba tudd Sëriñ Mor ñu yoroon na fi daara fii la ko yoroon waaye ci jamono boobu yi rek ma am xalaatu. Sëriñ Mor Sarr. Sëriñ Mor Sarr waaw mooy sama maam ñu ngi duppee daara ji. waaw Sëriñ Mor Sarr waaw Sëriñ Mor Sarr moom yi lañ doon tudd di ko tudd ba wax tudd nga yoroon na fi daara wax ma ci yu bare bare buñ koy wax ñu fi jógee sama xol nag yëngutu ci ni daara ji war naa dellusiwaat ma tàmbalee am pas-pas ubbi ko fii ndax tàmmoon naa am pas-pas ubbi daara teel ko ubbi waaye nag pas-pas ubbi ko fii nii moom amaguñ ko waaye ci ginnaaw bi loolu nag la ñu dikk yàlla def ñu ciy dox di ca def ay waxtaan ak di ca laaj ay xalaat te ni ñu ko sosee daal di jóge fañ nekkoon fañ ma jàngale ñëw tàmbali ko bañ koy tàmbali it ñu ngi ko sosoon ci 8e mois 2021 ci lañ ko sosoon ci lañ tàmbali jàngale bi ci waaw ci lañ sosoon daal ci lañ tàmbali jàngale ci kaw loolu it biñ koy sosit gannaaw ba nga xam ne def naa ya ca war yëpp daayira Mawahibou Khoudoss moom it am ci taxawaay bu rëy rëy ñoom it ñu amoon ñun fu ñu jaaroon ak ñoom ci wàllu xam-xam ak ci wàllu jàngale ñu far ñu jox loolu ba bi daara ñëwee ñoom it ñu ànd ko ak ñun ñoo ko lancé bi ñuy def première réunion bi ñoom ñoo ñëw ànd ko ak ñun def la ca war lépp kon daanaka daara ji boo xoolee du man dong man la ak ñeneen waaye rawatina daayira Mawahibou Khoudoss boobu ñu jàpp ci loolu ñoom it ñu ànd ko ak ñoom liggéey ba fi mu toll bu dee ni ci wàllum daara ji fi mu àgg loolu moom damay jàpp ni ndimbalug yàlla la
ndimbalu yàlla ak xañ na bu fekkee am na benn sabab boo xam ne danga ko war a daal mooy xañ na sabablu ci détermination boo xam ne am nañ ko ci façon jàngaleñ bi ñuy jàngale ci façon jàngaleñ bi ñuy jàngale xañ na loolu la ak nit ñi xañ na bëgg nañ lu baax bëgg nañ njàngale bu baax ba ñu bare bare wallahi am na ñoo xam ne sax dañoo dem ba àgg ci sax seeni doom dañoo nekkoon feneen ñu indi ko fii am na koo xam ne àgg na sax doomam da doon jàngee français école français da doon jàng waaye dafa dem ba àgg ci ni gis naa ne njàng mi baax na moo tax bu àgg ci daggaloo ko jàng ne ko na yem ci daara ji waaw kon fekkee daara ji fi mu toll nii rek wax dëgg yàlla moom ndimbal rek la du suñu jàmbar rek waaye ndimbal la rek waaw ndax nekk nañ ci diir bi ñu ci def li muy néew néew am na ñoo xam ne def nañ lu ko ëpp te amuñ ko ci kon day duñ jàpp ñun la waaw yàlla suñu borom subhanahu wa taala tey ñu ngi ko di ko ñaan mu gën koo dolli waaw jërëjëf suñu seex xam naa ni njëkkante waxtu wi ñu ngi guddi kon du ko defee suñu seex ba tey xale yi ni muy jàngee programme jàngee maanaam dañuy fanaan wala dafa am ñu jàng ñibbi ndax doo gis lu jaaxal daara ji gis naa set ci cet ci yi mandal civilisé ji maanaam set na xale yi civilisé na am na organisation daal léegi nag moom bëgg nañu ñëw na ci programme njàng waaw bu dee ci programme njàng moom alhamdulilahi rabbil alamin fekkee ci niñ ko xalaatee tegee ko noonu ba laaj ci ay xalaat rawatina sëriñ Lamine Niang mi nga xam moo jàng alxuraan du ko fàtte mukk fii lay di ko dellu di ko ñaan bii ñëwee dañoo xalaat ni riwaayu xafs ak riwaayu warsh moo gën a diis xafs léegi ñu ne góor ñi dañ leen di jàngal riwaayu warsh jigéen ñi ñu leen jàngal riwaayu xafs su ko defee nag bu dee koo xam ne dafa ñëw ci daara ji ànd ak riwaayu warsh bu xasee am fukki es ba juróom dañ koy continuer riwaayu warsh boobu su fekkee ne dafa am nag juróomi isib ñeenti isib bareegul dañ koy daggoo riwaay ba mu doon jàngal ko riwaay xafs si fekkee jigéen ñi fekkee góor ñi moom riwaay boo fi mën a indi fekkee amagoo ci fukki isib ak juróom dañ lay jàngal riwaay warsh ndax daara ji moom maîtriser ñaari riwaay yëpp loolu ci programme daara ji mooy fekkee ci façon jàngin bi mooy riwaay yi jàng fekkee ci iji bi it iji bu ci nekk utal nañ ko façon ijjëm fekkee iji warsh bi am na fu ñu koy jaarale ba xale bi gaaw a feri ji fekkee ci iji xafs bi it utal nañu ko iji spécial iji bu ci nekk keneen naa ko ay iji yoo xam ne maanaam foofu man laa ñëw maanaam xale bu mos a feri ji bu ñëwee maanaam gën daa gaaw feri jëm waaw fekkee ci wàllu iji yi fekkee iji xafs bi moom mooy gën a gaaw iji warsh bi waaye fekkee ci wàllu iji moom fa ma koy nekk rek mooy jeex xale bi ñaata at la am ak fan la am xelam toll waaye fekk asli yan fekkee xale boo xam ne am xelam neex na adee moo daam am na ko am na ci ñoo xam ne sax weer lañ ci jàng fer fi am na ñoo xam ne ñoo xam ne dañuy am ñetti weer ñii ñeenti weer ñii juróom weer te fii la ñuy dalee am na ñoo xam ne bii ñëw jàngoon nañ ay iji waaye fi la ñëw iji fii lañ dalee jàng fii lañuy firide iji waaw am na ci ñoo xam ne te iji boobu buñ ko feree ba noppi duñ feri iji dañuy jox leen ko jox leen ay téere dañuy feri iji ba noppi tàggatal leen nag ci fexe ba xàmmee ni xëy aayaat yeeg ya ca aju fi aayee jeexee ak yu bare bare ne xale gone yi xaman ko teel a xàmmee nga xam ne buñ tàmbalee jàng rek siinum njàng du yeex kon iji moom daanaka mi ngi takku ci kem xale bi nu am xelam toll ak yéen ngay ñaata at la fi ñëwee su fekkee ci wàllu organisation bi ci naka la ñuy def daara ji moom fekkee ci wàllu organisation ci côté jàngin wi danañ fexe ba classe bu nekk mu am ñaar fukki ak juróom ci ñuy jàngale fekkee ci classe su xismu taxa ji mooy ñi iji classe bi moom utaluñ ko limite waaye limite boobu day dem mën naa dem ba àgg ci bu xasee àgg 40 personnes dañ koy daal limité ndax daara ji dafa am limite léegi nag ci kaw loolu classe bu ci nekk it dañ koy saytu nañ ko war a saytoo ñi fi nekk doonte ñi fi nekk ñu xereñ nañ te ñu mën la ñuy def lañ am na ñooñ bi ñuy ñëw xañ na mënuñu ko woon loolu waaye fexe nañ ba tàggat leen ci riwaaya bi ñuy jàngale ak ci ahkaamu taj bi bañ mañ ko ñu doog leen bàyyi classe am na ñoo xam sax daara ji yàlla dafa def ñoom fi lañ ñëw defee fi tatbiq maanaam fi lañ ñëw ñu jàngal ne ahkaamu taj bi ak façon jàngale bi ñu war a jàngale ak yu demee noonu suñ paree daal dem suñ ñëwee mën a boole keneen ñu dem jëm fa foofu dem jàngale fa xool nu may def waaye daal daara yi fekkee ci wàllu programme noonu la
heure bi ni xëy ak heure bi ni wàcc. ba tey ci wàllu programme bi fekkee heure bi ñu fekkee ni bala maa ñëw ci programme bi sax daal dafa am 3 niveaux. ñetti taxawaay bi dafa am jàng ñibbi. am ñoo xam dañuy yendu am na ñoo xam ne dañuy internet. mooy fanaan daal. waaw fekkee ñi nga xam ne dañuy jàng ñibbi. ñoom buñ xëyee dañuy ñëw 8h. balaa 9h ñu tàmbalee jàng. su ko defee ñoom ci lañuy tari bind te def lañu war a def yëpp balaa 1h jot 1h la ñuy wàcc. su ko defee dañuy wàcc ñoom fekkee ñi nga xam ne dañuy yenn nag ñoom suñu xasee xëy ñëw rek ba lu ñu fay jógewaat timis wala guddi fekkee ñi nga xam ne dañuy jàng maax la moom bu ñu xasee ñëw 8h ba la ñuy fay jógewaat ginnaaw gee nga xam ni moom ñoom duñ am temps di def leneen ci daara ji fii nga xam fi lañu añi bokk te ki nga xam nag day jàng di ñibbi su xëyee ñëw añ jot mu ne añi jàng ngoon mu ñëwaat ngoone mu wàccaat marax mu duggaat loolu bokk te ki nga xam dafa yenn kooku moom du am benn muy génn daal lu dul ni day wàcc rek dem reer tëri am ci koo xam moom dafay far féete muy internet yi ñi nga xam ne dañ fay internet wu fekk ci wàllu programme moom buy xëyee ñi nga xam ne dañ fiy France ñi nga xam ne fii lañ féete ñoom 4h la ñuy yeewu ba àgg 7h ñu tari bind ña ca mën a tari bind boole ko raxas tari ko ci suñu ko mën a tari wàcc suba gi ñu dugg 9h pile suñ duggee ci waxtu wee ñee di jàng raxas dañu war a jàng ñi bi ñoom fekk ñoom jàngoon nañ seen bind ca baaraam la suñu xëyee tari ko ñuy def nañ fexe ba balaa une heure ba danañ fexe ba ñëpp tari lañu war a tari ngoon gi ku fekkee ko war a jàng maar la fekkee ko war a jàng nafar la it noonu ñu ngi koy dugg 3h30 dañ koy dugg wàcc 18h30 waaye léegi dañ ko wàcce ndax heure bi lay soppi ko dañuy topp heure yi ñu soppi ko ñu soppi heure yi marax gi it dañ koy jàng fekkee koo xam dafa sori la dañ koy jàng ñibbi la boo xam dafa sori dañ koy bàyyi bu ne waaye dañuy soññ ay waajuram nag ñu di ko soññ ci marax gi muy jàng ci kër ga muy jàng ci kër fekkee nag ku jege la moom day mën a ñëw am na ci ñooñu sax àgg nañ ci bu ñuy reere dañuy reere ñu fanaan ci biir daara yi nga xam ne ñooñu dañuy jàng marax te teewut ay jàng ñibbi waaw jërëjëf sëñ Cheikh kàddu yi leeral yi am solo yooyu kon su ko defee maa ngi jégul sax dafa am boo ci biir programme bi fekkee ci tolluwaay yi ñuy jàngale ci daara ji dañ fiy jàngale alxuraan comme ni ñu ko xamee di ko mokkal ñaareel ba dañ fiy jàngale xam-xam ci xam-xamu diine yi mooy fiq wala tawxiid fiq wala ak tasawuf foofa it danañ ciy ñëwaat xam naa ni lan moo waral jàngat boobu ak lan moo tax ñu def ko waaye beneen bi sopp mooy dañ fiy jàngale yi way siñ bay jaxate yi dañ ko fay jàngale dafa bokk ci programme daara ji xanaa bu ñëwee sax dinañ ñëw kenn ku nekk bu tollee fii nag tàmbali jàng ak lu tax ñu dugal ko ci biir programme jàngale incha allah. jërëjëf macha allah kàddu yi am na solo xam naa guddi na. ñu dugg si programme balaa noo ñëw si programme conférence yi war a jublu. waaw xam nañ ne le 15 septembre. le 15 décembre. incha allah am na conférence bu ñuy waajal bu mag. ànd ak xale yi xamante ni. ñooy ahlu alquran. léegi ba doon dugg ci loolu. dañuy laaj Sëñ Cheikh ba xam xale yi ku bëgg sa doom ñëw fi fan ngay jaar. ak wàllum njàngale bi wàllum xéewal bi fay la wala lan moo maanaam ni muy demee daal. tamit xam nga day baax ñu ngi seetaan ku ci am sa doom ndax jàpp naa ne lii moom ko gis sa xel dana dal ndax macha allah xale yi ku leen fekk fi seen xol seet ndax fi nekk seet na te njàng macha allah baax na am nañu taxaw daal léegi nag ku yoroon sa doom bëgg mu ñëw nan lay demee ak fan lay jaar ak nan lay def ba doo mën demee. waaw fekkee loolu fekkee ci loolu moom am na fiche de renseignement maanaam tolluwaay bi ci nekk nañ ko fiche de renseignement maanaam ci yenn ki nga xam ne jàng ak ki nga xam ne dafay def internat 3 niveaux yooyu yëpp bu ci nekk nam war a def ba ñëw ci daara yi moom ma ngi ci fiche boobu xañ na duñ des ko mën a di ko détaillé par benn waaye dañuy xam rek ni am na fiche de renseignement xam naa dinañ ko dugal incha allah waaye liñ ma ta bàyyi xel mooy ku ci bëgg a ñëw daal su wootee ci suñu numéro bi nga xam ne moo nekk ci affiche yi danañ ko jël wax ko la mu doon benn mën nañoo jot ñun ñi baa mën jot ma conseil technique daara ji te mooy ku ñuy wax ci Njibi Fall
wala sëñ Mamadou ku ci jot rek danañ koy wax lii programme bi daal ci la dëgg-dëgg waaw loolu daal mooy programme moom képp koo xam bëgg na fay ñëw daal su fekkee ne lim bi nga xam ni mooy nombre bi nga xam moom lañ soxla matagul ndax nombre su matee rek day daal di kii waaye su kii rek moom incha allahu taala. élèves yi si ñaata élèves la nga toll. waaw élèves yi xam naa ne moom bu fekkee ni boole nañ ci xayma bu fekkee ni daal boole nañ li nga xam ne ñoo fi fanaan internet yi ak ñi nga xam ne ñoo buñ boolee nombre daal yëpp daal dana war a mat 109. macha allah waaw 109 te doon maanaam dina ko. jërëjëf sëñ Cheikh kon su ko defee programme yi nga xamante ni moom la war a amal le 15 décembre 2022 fii si pencum Kër Niang muy conférence bu mag sëñ Cheikh conférence boobu mi ngi koy doog a def daal ji mi ngi koy doog a def wala daana ko def ak lan moo waral mbëkkaate parce que nan la ko bëgg a def. waaw bu fekkee daara ji moom li ñu ko xamee mooy daaw lañ ko tombé kon ci at ak ñaari weer wala at ak ñeenti weer ci lay toll kon da ngay mën a wax ni ñu ngi koy doog a def fekkee conférence boobu moom ñu ngi koy doog a def bu fekkee conférence bi nga xam ni moom la ñuy def nag li ñu koy leer la mooy nekkul conférence bi nekk bi la conférence bi jëkk bi la léegi nag conférence boobu li la moo lan moo sax daara ji ubbi nañ ko mu mat at ñi ngi dox ñi ngi am résultat boobu nag lañ fas yéene seet dara rek génne ko wan ko nit ñi bu ko defee nit ñi ndax lu baax des koy yaatal ba nit ñi mën koy yëngu ndax yëg nañ ñi amaana am na qualité wala baax na waaye nit ñi xam ko ba mën koo jëriñ fee moo ñu gën loolu moo ko saw fekkee ci wàllu anam bi nga xam ne mooy fekkee ci ñetti wàll yi jàng mooy alxuraan yi wala way si média bi wala fekk bi lu ci nekk des na ci génn as lëf wane ko ci conférence ñetteel ba mooy ci façon bi nga amee nekkul gone yu mokk alxuraan comme ni ñu ko baaxee xamee ci yeneen conférence yi ndax dañuy ñu ko waxee daal di at rek lay doon waaye liñ ci bëgg mooy nit ñi xam ko xamee mu gën loolu rek moo tax dañuy tànn ñenn ci gone yi rek seppi leen ci ñenn rek daal di leen jox ay diggante ñu tari ca su ko defee koo dégg sam xel dana mën a dal bu ko defee mu gën a mën a yaatu comme alxuraan moom dañ ko war a yaatal comme ni koy suñ mbokk yeneen sëñ daara yu baax yëpp kenn koy di yéem a yaatal yëppam mu lépp di gën a yaatu rek su ko defee lu mu gën a yaatu rek xañ na ak mucc di gën a am incha allah taala yàlla defal kon loolu daal mooy programme bi nga xam ni mooy conférence bi ñi koy amal nag le 15 décembre lay doon bisu am lay doon xañ na kon ñaari semaine moo ci def loolu nag li ko waral mooy li ma wax sànq mooy jëm mi daara ji fi mu toll ak ci ni ñu bëggee mu gën a lancé nit ñi gën koo xam ak it li ko gën a sax mooy dañoo xalaat ni nit ñi am na ci ñu bëgg nañu baax laal waaye li fekk xamaguñ ko nag duñ ca ñëw tey comme que lu baax lañ bëgg ko bokk ak ñëpp te yàlla boole loolu moo tax ñu bëgg koo yaatal te yaatal yi ne xañ na dara gënu cee mat mbaa mu gën a baax mbaa mu gën a am solo ñu fexee woo waajur gone yi ak seen i am di jàmm woo leen ci conférence bi di ci profité di ci woo mbokk yëpp ak xarit yëpp ak am di jàmm yëpp ak mboolem sëñ daara yëpp ak mboolem soppay Alxuraan yëpp ñu ngi leen ci woo moo xam bokk waa gi sëñ Mor Sarr wala sëñ waa gi Ahmad Faye ñoom ndax daanaka ñoo bokk yëf yi ak mboolem waajur gone yëpp ak mboolem soppay Alxuraan kon ñu ngi leen ci boole fekkee ci wàllu programme bi insha allahu taala nañ ko mën a fasiyee tëralee mooy gannaaw bu ñu xëyee ba def préparation intérieure yi ci daara ji loolu xaj na du mat a wax mooy préparation mooy li ñuy waaj ba noppi waxtu programme bi dana tàmbali ci waxtu 3 heures ci ngoon mooy 15 heures dana ñu tàmbali ba insha allahu taala 18h30 sëriñ bi ñaan ba déwénu jàmm insha allahu taala tey ñaan lañ ciy jublu rek muy nit ñi xam ko xam li daara ji daal lii lay woote ak lii moo fi ne yàlla nañ ko xamee noonu loolu daal mooy programme bi sëñ Makhtar. macha allah jërëjëf sëñ Cheikh Saxab xam naa ne
heure bi jot na président na jongal sa tànk tënk ni ngay tënk tëj ñu ñaanalante xam yéen a ngi suivre seen émission Thierno Daara fii si Kër Niang TV di ko defee kon suñu Cheikh kàddu gu mujj gi. waaw kàddu gu mujj gi xam naa damay jàllale mel mbir mooy maa ngi koy wax sax mooy fekkee ni ci gis-gis bi nga xam ne am nañ ko ci lan moo tax ñu dugal njàngaleem fekk moom ak naka lañ koy jàngale fekkee njàngale moom muy jàngal fekk képp koo xam ne gépp gone goo xam ne xas naa am ñetti isib mbaa ñaari isib rek wala at ya mate ko wala mu xas am fukki at rek wala mu am jot am ñetti isib rek dañ koy tàmbali jàngal des na ko jàngal pas-pas bu wér mooy nekk lay gëm yàlla ak nekkal mboolem xeeti jaamu yàlla lu ci nekk naka lañ koy defee ba mu mën a wér farata ya agee ca aju ci mbaalum tasawuf yu ci aju yëpp des koy jàngal waaye ci ay wolof yi leer dañ koy jàngale ndax dañoo gis ni suñ li ñu dal wala li dal ñenn ñi ci di jàng alxuraan ba mokkal ko ba am nangami at te ku la laajoon nangam farata jul doo ko wax loolu am des la moo tax ñu gis ne war nañuy jàngal gone yi ci làkk wi ñu nàmp di leen jàngal fiqh bu leer ak mboolem xeeti xam-xam yi ñu bëgg a jàng ñu ko jàngal ci fiqh bu leer ñu di ko mën a xam ba nga xam ne bu ñuy mokkal fexe amaale xamaale ko suñ mukk su ku yàlla dugal ci moom mokkal it mu amaale xam-xam boobu nga xam ne bu génnee moom benn seen xeeti xam-xam lay soxla waaye dund bu ndax da koy daal xamale xam ne bu leer loolu moo tax ñu dugal ko ci biir yéen ci sukkandiku nag ay téere yu bari la léegi nag waaye lu ci nekk ay wolof leer nañ ñi ci lañ ko bind di leen ko expliqué ba ñu xam ko ndax loolu lañ ko ndax dañoo gis ni jamono àgg na koo xam ne boo toppee njàngale alxuraan kese te boole woo ca lañ war a xam dañu war a xam alxuraan ji lu mu leen jëriñ ak naka loolu mooy kon gis-gis daara ji fekkee waaye suñu bay jaxte yi moom dañoo gis ne dafa yar nit tey day defar xol ak xel te day def ne nekk nite xam adduna kon loolu mooy sababu ñu di ko jàngale ci daara yi di sant bu baax a baax sëñ Modou Seck mi nga xam ne moom mooy président Kër Niang di si mataay yi waaw waaye di sant it mboolem ñi ma ko seqal daara yëpp ñoom si Cheikhouna ñoom si Abdoulaye ñoom si Modou ñoom jàngal kër yëpp rek ñu ngi leen ñoom Soxna Fatou Kébé ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di sant di leen ñaanal bu baax a baax te jël nag di santaat seen Lamine Niang mi nga xam ne moo jàng alxuraan di ko ñaanal fan yi bu wér di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon jërë ngeen jëf kon sëriñ Cheikh si kàddu yi am solo yooyu di la ñaanal tamit bu baax ñaanal jullit yëpp rek di la wax émission baa ngi noonu seen émission Thierno Daara képp koo xamante ni soxla nga ko Kër Niang TV soo jokkoo directeur bi rek incha allah dana la ko defal kon ni nga ko defee sëriñ Cheikh jërë ngeen jëf yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm seen émission Thierno Daara ñu ñëwoon tey fii si daara yi sëriñ Cheikh Sarr jërë ngeen jëf. Yàlla tey moo ñu moom te am na pay jàng alxuraan rëy soobu leen si bañ di rey ñoo ngi sant yàlla tey moo ñu moom te am na pay jàng alxuraan rëy soobu leen si bañ di rey ñii jullit la ñuy waxal war nañoo nangoo dugal seeni doom yi jàngagul daara yaa ci réew mi tey jël sa doom dugal tubaab bàyyi alxuraan ñu laaw nit jullit nga war nga tuub def nga def lu ñaantu rek jël sa diine sànni ko may mu fer nga xocci ko bàyyi man di soppi ko lii ka dal mu noo ko lay jël si leen alxuraan fonk leen alxuraan mooy li wan jullit bi yoon ndax ëllëg mu doon ku way inna nahnu nazzalna waxi si borom la wàcce na ko wattu loo mu tere Masha Allah.